voilà ami chers fidèles internautes ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen dalal jàmm fii ci Buzz SN TV comme ni ñu koy defee à chaque fois di leen toppal actualité yi en temps réel ñu ñëw nag encore fi nga xamante ni mooy mbeddu Fass sur l'affaire Fallou Fall mi nga xamante ni tantam moo ko jiiñ li nga xam ne moom mooy viol ñu tëj ko lu tolloog 15 ans de prison ginnaaw shooting bi nga xamante ni def nañ ko appel bi nga xamante ni tamit def nañ ko ba tey en vain dégguñ benn yoon justice ci li nga xamante ni rek moom mooy mbirum Fallou Fall tey nag ñu ñëwaat fi nga xam ne moom mooy mbeddu Fass jàkkaarloog Tan Awa nekkoon wala rek yaayu Fallou Fall fas yéene rek waxtaanaat ak moom ci li nga xamante ni rek moom mooy cas bi ak fan lañ ci toll ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax maman bàyyi la nga nuyoo ñuy seetaan à travers Buzz SN. asalaamaaleykum sama doom maa ngi leen di ziar te nga sama wàccuwaay. di leen tàggat yéen ñëpp. di leen masawu coon tamit di leen baalu ak si koor gi di leen baal ak. ñaan yàlla suñu borom mi nga xamante ne moom ma dara tëwul. yàlla nañu ci kër ñun ñëpp ci barke weeru koor bi. amiin yaa bi ñu ñëwaat ci li nga xam ne rek moom mooy kaawu Fallou Fall su ma juumul def na 5 ans ci li nga xam ne rek moom mooy kaso bi n'est-ce pas. waaw kaawu Fallou Fall bi def na 5 ans si kaso bi. kan lañ ko jàppoon. y a 5 ans léegi. am na 5 ans. boobaak léegi gis nañ effort yi nga xamante ni yéen a ngi koy def ci wàllu communication ci li nga xamante ni moom mooy wàllu bépp mais ba tey en vain jowoon nañ fi jot beneen tantam mu ne ñu def na li nga xamante ni moom mooy appel ci justice mais ba tey yéen a ngi toog di xaar lan lañ leen waxagum. waaw booba léegi ñu ngi ci cas bi ñu ngi déroulé ñu ngi dem. wax dëgg yàlla booba tey c'est partout dans le monde kenn toogul. ñëpp a ngi wax. ñëpp a ngi dem ay démarches. mag ñi xale yi ndaw ñëpp a ngi dem wax dëgg yàlla. tooguñu tàyyiwuñu toquñu benn yoon. booba léegi nag ñu ngi dem. ñu ngi dem mais li naan justice kenn du ko jiitu. ñu ngi dem ñu ngi ñaanlu ñu ngi dem fu nekk. mais nag li war a def yëpp daal def nañ ko. léegi avocat yi war a jël yëpp. jël nañ ko. fu nekk daal justice dong la ñuy déglu fu nekk nii. justice rek la ñuy déglu. ñu gis ni affaire bi maanaam ampleur bu amoon dafa xaw a wàññeeku gisoon nañ même à travers les réseaux da nga gis sénégalais ci waxam ñoo porté woon combat bi naan justice pour Fallou Fall justice pour Fallou Fall mais dañoo gis à un moment donné boo xamante ni maanaam déggatuñu kenn ba ci yéen sax déggatuñu leen sax ngeen génn ci média yi wax da ngeen dem ba découragé wala lan moo tax noppi bi. non ñu ngi ci non duñ découragé. duñ découragé mu affaire Fallou bi. dafa nekk mbir moo xamante ne kenn du ko fawee kenn du ko caaxaanee. parce que loo xamante ne borom deful yëgutinul ñu sànq doomu jàmbur ci kaso bi nii. loolu kenn du ci sonn kenn du ko tay dafa fekk ni keroog premier jour koor bi. defoon nañu benn démarche bu ñu defoon. mooy shooting bi. waaw fii nii shooting bi ñëpp dem ñëpp génn mobilisation. ñu def benn marche. jëlee ko fii dem ba station Mbeddu Fass ba station Yëmbal. jógewaay station mobilisation bu mag ñëpp génn wax dëgg yàlla. xam naa mu tombé tamit koor gi nii nit ñi tamit mais amul benn yoon boo xamante ni. nekkul suñu xel. wala defuñu ay démarches wala déedéet lu ñu mën ñu ngi koy def. malgré ñu ngi ci koor gi ni mais ñu ngi dem ñu ngi def ay démarches ci dama ko ñëw. sonn ñu taayoo ñu benn yoon. te bàyyiwuñu ba léegi nag. encore chaque fois chaque jour chaque instant encore justice pour Fallou Fall. tey naka nga jàngatee situation bi ndax gis nañ tantam ba mu defee sortie maanaam li nga xamante ni moom la communiqué ñu bëri jàpp ni rek ci communication wam déjà daanu na ci li nga xam ci ay incohérent ci waxam ci léppam gis nañ aussi témoignage bi nga xamante ni directrice école bi def na ko ci mbir mi ne femme bi moo ko avoué ne ko carrément lii ak ñii la demee mais teewul benn yoon ñu gis li nga xamante ni daal moom mooy yoon xaw a yëngu ci mbir mi yéexaay bi da ngeen jàpp ni maanaam dafa yéexee ci yoon wala dafa yéexee ci beneen côté boo xamante ni. waaw dëgg la tantam moom ba mu daanu yàgg koo xam ne daanu naa. parce que lii bu mu amee waxaat naa ko. duggoon naa ci biir këram. di wax ak moom ma wax ak yow ma wax ak jigéen. moom. ma wax ci këram. bu ñu xam faa jàppante man ak sama beneen xarit kooku maa ko mën a génn dafa am ak moom. jàppante booba léegi fu ma ko dajeeg man ma ko daan yow mun a ma mais terewul bàyyiwul fu mu dajeeg ñoom soor a kanji wala daan carrément booba ngeen toog da ngeen solon seen bopp ndax li may def naa ko man ko baax na kaada madame Diallo moom tamit mooy directrice su école boobu noonu lim ko waxoon rek lépp moo am loolu moo ci nekk Fatima Dieng ñu ko daan jógu jeng ca Mbour moom fa mu jàppoon fa la jàpp waaye ñun tamit fi ñu jàpp
ña ngi fa jàpp ba tey. mbir mi nag soo xewul lu dul fi nekk ni ci loxo yoon. nekkul ci ñun parce que lu ñu mën ñu koy def ñu ngi def suñuy démarches ñu ngi dugg ñu ngi génn. ñu ngi soog a kañ di mbayang sëy kenn toogul. muy man amul ku toog di jeunes yi kenn toogul. fu waaye xam ne kii ba fa duggee ñii dina la dimbali ña ngi fay dem xam nga ku dem ba ci maara yu mag yi dem ba ci kilifa diine yi. ak kilifa aada yi xam nga ne kooku ñun tooguñu. bu ci mujj mooy sëñ Abdou Karim Mbacké. ñu koy ñaanal yàlla Mbacké Balla yal na yàlla guddal fanam lool te guddal fanu képp koo xamante ne rek. kilifa diine nga rek ñu lay ñaanal yàlla mais toqewuñu tàyyiwuñu benn yoon Fatima Dieng fa mu jàpp ne moom fa jàpp moom dafay def pare. daw na génn parce que il fallait que li naan il faut mu daw génn parce que mënut xaj ci koñ bi. Fatima Dieng nekkatul ku toog fii ci koñ bi. déedéet mënu nekk parce que yàlla tere alternative yàlla defoon yëpp mais tey jii su fekkoon ne mu ngi ci koñ ba léegi kenn waxatu ko. kon ba tey bu ma demee Mbour defaatu retouram ba tey. non non non. ñëwul ba tey ba ma demee Mbour ba léegi. defaatul retouram ba léegi. d'accord. defaatul retouram ba léegi. man déggatuma ko sax fenn sax gisuma ko fenn. man damay dem Mbour wala fu may dem Ndiama Ndiaye ngi nii mais aw Ndiaye ngi nii mère baa ngi nii mère baa ngi nii fu ma demee mère baa ngi nii dem naa ba Mbour. ñu jël sama numéro keroog ñun ñëpp kenn ku ñu wax waa Mbour ci boppam ñu ne carrément ñoom jàkk côté ba fu ñu ko teg bët dafay génn duñ ko fa bàyyi. fu ñu ko teg bët dañ ko fa bàyyi. mais boobu ba tey daal déggatuma ko te ñaanuma yàlla déggati ko te ñaanuma yàlla gisati ko lu dul fii mu teg fàllu dañ ko faa teg. loolu rek laa bëgg loolu mooy seen combat. waaw man loolu fii mu teg fàllu maanaam daal justice àtte tranché li nga xamante ni moom mooy dëgg. ci mooy dëgg bi ndax juste donc la ñuy xaar sonn ñu tayiwuñ te du ma wax lay waxaat du ñu mës a tay. mais moom jàpp na ne yéen meeru koñ bi lu jig njaag yéenay njaag parce que sotteem bi mujj loolu la wax nee na li tas këram seen loxo yéen génn ci yéen maire yi nga xamante ni yéen a nekk ci biir koñ bi parce que yéen a leen bàyyi wala xale yi mu dund ak ñoom ci jàmm. xam nga bu fekkente ne yàlla suñu borom. suy defar dafay mel ne lu yàq. loolu moo dal fàllu. fàllu kese nekkul te bés. te fële. jombul kenn. jombul kenn kay da nga ñaan yàlla. saa boo yeewoo yal na fa yàlla musal ci barke yi ci bi. amiin waay. meeru koñ bi. am ñu sax jot. benn ci man déjà. léegi ma génn boo jógee fii léegi ma génn romb damay liggéeyi. waa koñ bi mën nañ toog ay weer duñu ma teg bët. mën nañ toog ay fan duñu ma teg bët. su ma liggéey wulee maa ngi ci suñu biir kër ji toog du ma grand place. déedéet. ñun foo ñu fekk yaa ngi fekk suñu biir kër fa ñu toog dox suñu soxla wàññeeku dugaat suñu biir kër. surtout mère Soda Kandji moom la gën a cité ci mbir mi. mère Soda dafa nekk kilifa goo xamante ni kilifa gu baax mais bu am yar. ku am diine ku am lislaam duggul dara ñàkk fayda buggul sax ku ñàkk fayda. Soda Kandji du ànd ak ku ñàkk fayda du ànd ak ku ñàkk fulla te lépp lu muy jàpp ne lépp lu mu lay wax ci dëgg lay dox doxul ci dara caaxaan dëgg boobu nag moom muy dox ñun nii ci lañu àndaale. muy man mii Awa Ndiaye di mbayang sëy di ñeneen ak ñeneen ñoom day waar rek ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ci loolu ngay dox ñoo xam caaxaan. loolu mu wax naan bàyyi maire bàyyi wuñ ko ak xale yi duñ ko bàyyi xale yi parce que xale yu seen yaay wàññeeku wujjuwaat boroomam. nga yaakaar ne yow kooku rek moom mooy dem da ngay nax sa bopp. kooku dong du dem. ndax li yóbbu seen yaay. du ma fi bàyyi. du ko fa bàyyi. moom mi toroxal xale yi tey jii nii. wallaahi ba yow mu waaj. te xam nga dëgg rek kii dëgg. fii alkaati yi nekk fii nii. alkaati yàlla yi gën a wër foofu. ñun ñi nga xam te kenn du leen rëcc. te yàgg dinañu dem. kon maire yooyu mi wax amuñu sax jotam. mais dafa fekk ni jaboot bu nekk jaboot nga ku jur ku ne jur nga. jur yërëm dëgg la. ku jurul. nee na doo yërëm. dëgg la waaye maire duñ bàyyi Soda Kandji daan ànd ak Fama guddi ak bëccëg suba nga ba xool benn lu gën a doy waar. ci diggante Soda Kandji ak Fama. Soda Kandji ak Fama séddoo nañu saaku ceeb. ak Sëriñ Babacar Sy. xaaju saakoom moom Fama ci lañ ko dajale. ci ànd bu gën a doy waar. saako Fama xaajam ci lañ dajale Fama Fall wallaahi les sëñ ko dara jot moo tax yàlla
xamul ko feebar. xamul ko tëdd xamul mu xam. lu jot. ba mu jotee da koo yóbbu. bàyyi fii Fama. tan Soda mais Soda du bàyyi waa kër Fama ñuy torox. ba ñu taxawal amuñu fu ñu lekk moom ñëw na. Ardo Fall moo ko fi indi ci li mu wax nee na moo ko takk indi ko tondu Ardo. moo ko takk indi ko fii. xëy na bi mu ko takk Ardo xëy na fa yaakaaroon ne ku baax la mais Fama Ardo xam na jikkoom parce que ñoo dëkk Mbour. kon xam na jikkoom bu baax a baax a baax a baax. moom mi ko indil ba teg ko xam na jikkoom. boobu ñëw tey jii nii ba tas kër jàmbur génnee taawam génnee ña topp génnee ko kon doo bàyyi kenn. du fa bàyyi kenn. dëgg la ndax loo njëkk a jiñ Baye Sall. Baye Sall toog nga rëtuwaat ci Fallou Fall. kon Baye Sall bu ko ay jàmbur jëlee fat ko durant 5 ans. kon yaakaar naa kon boobu même bon am fa. dëgg la ndax suñu meloon nen ñi bu noonu dañoo bon wala wëyu. wala mel ne neen kon kenn du leen fat kon Soda kañ du jël xar tànku tubayam. xam naa Soda fulam ak fer ak maturam. ba ci man ñii ak mbay se ak keneen kenn am sa bopp jot. wallahi lazim. kon doomu jàmbur. da ngay yërëm ku da ngay yërëm. dëgg la ku da ngay yërëm. mais moom li mu pour wax nee na ay meeru ne ay meeru leen lu mu wax baax na bàyyi nañ ko ak yàlla. yàlla dina atte yàlla bi nga xam ne borom bët bi nga xam ne atte lépp tey leeral. yal na yàlla leeral yëpp te yàlla atte lépp ak ci kaaw bu nekk xew na fi ba ci viol bi nga xamante ne ji ñëw nañ ko fi benn xale. récemment mu génn mais dañoo gis bu Fallou Fall bi dëgër bopp lool. ndax loolu day indiwaat waxu ki nga xamante ni moom mooy tantam bi ko tëj lu muy Fatima Dieng. mais bi da ngeen di sonal seen bopp rek waaye li may def naa ko ba pare ndax da ngeen yaakaar ni mbir mi au delà de justice dafa rax li nga xamante ni moom mooy wàllu mystique. Xalifa Foufa. waaw ci kaw sama doom jooju ñu jiiñoon. ko ñaan yàlla mu ko dalaat. yàlla na ko boo ko yàlla weeree lépp leer na. ndax xale yi leer na ci à cause de bu Fallou Fall bii la génnee kon lépp dañ ko sant yàlla di tax bu yàlla leeral lii nii déggoo ma la yàlla bu dafa day mel lu yàq mooy comme cause bi nii ndaxte ci lu Fallou Fall lii ci la lépp bosam leeree ci la bu génnee te yàlla na ko jik te mu wàlla ci Fallou ci barki yénent bi justice mi ngi def liggéeyam mais comme ni nga ko waxee comme ni bee ñu ko yàlla defee de mu yomb mu génne noonu boo su Fallou bu dëgër mais li Fatima Dieng wax boo ci nekk mystique da ciy ànd mystique. mooy li may def naa ko ba pare. def naa ko ba pare te li mu defoon am na si loo xam te rëccoon na sa ba wax ko. naa ko fii ci internet laa nekk. am na loo xam ne rëccoon na ko moom ba wax ko nag li muy def néewoon na. li may def naa ko da ngeen solo seen bopp ndax li may def suul naa ko ci armeer. mooy li muy def si armeer la ko ci armeer la ko solo Fatima Dieng. ci dëgg laa nekk ci weeru koo laa nekk. waaw. ci dëgg. ci weeru koo la nekk. ndax doomu jàmbur koo yàq danga koo jurut. dëgg la. armeer ba mu suul. ay doomu aadama mu fi tëdd. te foofu mu suul. dafa tëddi. comme que dafa def. da togg na ko ñetti at xam nga ñetti at xamatu 3 mois. da togg naa ko ñetti at soog koo sóor. li daw si gémmiñam li muy def na ko pare suul na ko ci armeer kenn mutu ci dara. dafa jàkkaarloo jën wax leen. ñëpp daw jóge dégg donc soo di bëgg taxaw. togg naa ko ñetti at boobu ñu ngi jóge fale. bu muy dugg. daal bëgg ngeen solo seen bopp. li muy def na ko fa mu toogaat di ko wax. waxaat ko ne ko li may def suul naa ko ci armée laa ko te mënu koo dindi xanaa ko loolu dafa leer. bu taxawoon léegi ma jàkkaarloo moom. moom Fatima Dieng amoo ju may ragal mbaa lu may daw. loo toog ñetti at kay loolu defe naa ne gëstu ko si armée boole ci néew ba tëdd na nem du yomb mais justice mi ngi def liggéeyam te bu gënee dool tamit ñu jël te ñaan yàlla tamit. 4 avril bii yàlla na ci bokk ci barke yonent yàlla amiin am ngeen ci njort bu rafet. waaw ndax bonne conduite tam ñi nga xamante ne ay co-détenus am sax dañu génnee seede nañ ko. ci yaram ki nga xamante ni wane na ko fa. maando gi nga xamante ni wane na ko fa jullite bi. maanaam ñi nga xamante ni ñoom la nekkandool biir kaso sax jàppoon nañ ni sax Fallou liñ koy jiiñ sax
Fallou mënul def loolu mënul violer nit ndax ñi nga xamante ni noonu la mel ci biir kaso bi kon mën nañoo yott ni mu bokk ci ñi nga xamante ni itam dañ leen di gracier le 4 avril. amiin yaa rabbal alamin ci barke ci sibaat bi yàlla na ko yàlla dogal. amiin. mais gis nga Fallou. ñoom ñu nekk ci kaso ba ñu njëkk a avoué Fallou. Fallou boo gis daa sa bëcc leer nañ. yéen a ngi koy gis. waaw xale yi moom xale yu góor yi moom sax tout le temps ñu fay dem. tout le temps ñu fay dem. di gërëm Mbaye Diagne xat benn bakkan Fallou. foo ko fekk mi ngi dem ci Fallou mi ngi dem maa ngi sax ñun jotatuñu soon ndax Fallou moom dafa am ay spécial bu bon. ñu xam ne ñooñu gën a bëgg sax ñun ñii. Fallou am na diine am lislaam loo xam ne xoolal soo bëggee dëgg dëgg fa am xam ne moom loo xamante ne Fallou moo fa jiite. ci biir kaso bi ci biir kaso bi ndax yaronteem mandoom ak diineem am yaram moo ko may ñoom mu fa dekkal ñoom seen jëmm nee na ñoo la gën a xam ne Fallou bi ñu fa indi defu dara ñu Fallou defu dara kon boobu naka ñoom ñu ci kaso bi ñoo ko mën a seetle moom mu fa nekk masak ñu nekk fii kon masak ñu ne kon ñoom ñu fa nekk xam nañ fay nekk ak ñu fa tëddee ak lañ fay lekk ak lañ fay naan ñoo xam yàlla rek moom moo xam ñu ne ñu ngi tëdd suñu lal yi mu ñooñu tëdd ne mais ñoom ñu fa tëdd kenn xam lañ fay tëdd ak lu ñuy lekk ak lu ñuy naan yàlla rek moo xam ñoom ñu fa nekk yàlla na fa yàlla jëlee. papaam ba tey mi ngi ci biir kër gi wala ànd naa jabar ci. papa mi ngi ci biir kër gi. dañuy santal yàlla di waxal alhamdulilah rabbil alamin mi ngi ci biir kër gi ak ay doomam. xale bu jigéen bu ndaw bi moom war ko yóbbu no new fi doom ay doom newuñ fi. umee ngi ci biir kër gi fa lay yendu. mooy magu Fallou bu jigéen bi. Oumy Fall. delluwaat na ci kër gi. xale yaa ngi fay dugg ñuy wax seen bàpp nice. ok liggéey ba toj. liggéey ba. toj naa ñi ngi wax ak Ardo. ñu ngi jokkoo ak Ardo ñi ngi wax ak seen papa ñi ngi réew ak moom. te daaw ñu dugg ci kër gi. wallahi lazim. Baye Sall temps yii passé mu daje passé papaam bi passé tuuti. papaam ne ko Baye Sall naa def gis naa laa gis nag yaa ngi liggéey yaa ngi ci liggéey bi Baye Sall ne ko waaw. ñi ngi wax ak moom. ñi ngi kaf ak moom. te may ñaan yàlla. damay ñaan yàlla. te ñoom topp mu seen papa dara. buñ mos a toppee seen papa dara. ndaxte lii. du ñeen. mystique la. te wajur bu ne wajur nga. wajur bu ne wajur nga bu dalee seen kaw. dañuy toj. bu ñu dalee si kaw mu toj. kon nañ jàpp ne lii dogalu yàlla sunu borom la. te pexeb noonu la. noonu boobu yàlla nañ ko sunu borom tënkal ni yàlla tënkee malaayka yii ci weeru koor bi. yàlla nañ ko sunu borom tënkal. amiin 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 kontaan nañ xam naa ñu bàyyi. wala di leen gërëm di leen sant. yéen tamit vraiment sonn ngeen. depuis boobu ba tey yéen a ngi fii ci affaire Fallou bi yéen a ñuy woo yéen a ñuy gëstu. wax dëgg yàlla. wax dëgg yàlla kenn mënu leen a fay. médias yi kenn mënu leen a fay. waa police ñu leen sant leen gërëm. def nañ seen liggéey di mu waree waa justice tamit ñu ngi def seen liggéey. xëy na kay li ma ko laay waxaat rek. lu loxo def loxo dina ko dindi ci. loxo ba def ba tey jii. ñoom Baye Sall ak ñoom Oumy mën a wax ak seen papa ñooñu di dugg ci biir kër boobu duggee kër gi léegi sa émission macha allah. sant yàlla bu baax a baax a baax. moom ak saytaane boobu nga xamante ne moom la àndaloon. ne moom mooy yaayam. ba keroog ba muy génn di daw. moo nekkoon yaayam. ca kër ga la génne di daw ñu naan ku ñuy seen tooñ kii tam dama nga sa coo yeelu liir moo ko jàpp keroog ba ma femme bi daw ca biir kër femme bi la génnee moom mère ba xam ne moom nee na moo ko tey mooy woon ba tey tey Fallou te fa la daan lekkee fa la daan naan fa la daan defee lépp lii du ma wax ba tey te waxuma ko mu tudd Yaata Diop mooy mère bi nga xam mooy mère bu gàtt bi keneen boo xale naan keneen bàyyi nii di génn mooy Yaata Diop mu dëkk ci koñ bi fii foofu la dëkk koñ ñoom Fallou ñoo jàkkaarloo kër lu gàtt la waaye dañ koy ñaanal yàlla barke Sëriñ Babacar Si billaahi wallaahi weer koolaa bi nga ko laa jublu Yaata Diop billaahi yan na ko fa àqu Fallou dal parce que weer koor bi moom moo dem témoin moo ko témoin woon moo fekkee ne moom moo ko def ndax neexal ndax wekket xaalis lekk na booba tey jeex na dàkk mi ngi nii toog tali bi fii boo ko gisee mel ne poti meew mu ngi fii ci tali bi
ku ko romb wax ko dara ku ko romb gaawaay ko romb gaawaay benn koy bàyyi ak yàlla yonent bi billaahi wa di fa jur billaahi wallahi wa taalaahi yal na ko yàlla atteeg fàllu bëccëg dafa am ay doom barki yonent bi ci la ngeen jëf yal na yàlla fay leen amiin yaa rabbi. voilà ba tey rek dañuy continuer ak ki nga xamante ni itam moom mooy Awa Diallo nekkoon wala rek yaayu Fallou Fall Awa ñu ngi lay ziar di la bàyyi nga nuyoog ñuy seetaan. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah nuyu naa leen ziar leen waaw di leen ñaan yàlla moo bañ a nekk suñu mujjantalu koor te yàlla nañu yàlla nangul suñu jaamu yàlla ci barki Seydina Muhammad waaw maa ngi balu ñëpp àq na te di leen baal àq yal nañu yàlla boole jéggal ci barki Seydina Muhammad. Awa la nga dund ak yaayu Fallou ba tax na tey ñoo jël si mère Awa nga ni faaw nga témoigner ci moom la nga dund ak moom loo xamante ne ni moo tax nga toog fii di wax. waaw loolu moom boo ma ci laajee dama ci sawar ndax tan faama dama ko xam mu nekkoon yaayu jaboote ñëpp te li may wax tamit ci sama bàmmeel laa taxaw gisuma lu jar may wax safaan mais tan faama Fall dama ko xam mère bu baax yaayu jaboot la. su dimanche mu saan jot xale yu góor sax bu ñu demee dem jouer ji football bu ñu ñëwee xoolal teg na glacière crème bi ñi ngay macc crème ñi ñu ngay naan ndox mu sedd bu day togg ci mbani di yëkk ci booli mënoo xam ne doom ju mu jur ak ju mu jurul loolu moom dama koy séede ndax sama bàmmeel laa taxaw ba ma ci laajee dama ciy sawar pour ton ci tan faama di ko ñaan nag yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko aljana yàlla na dee di noflaayam yàlla na ko yàlla yërëm loolu moom mën naa koo séeréer ci tan faama man Awa Diallo. tey li nga ñu mën a wax ci li nga xam ne moom mooy kaawu Fallou Fall bi nga xam ne jiñ nañ ko viol tantam jiñ ko boobaak léegi mbir yi xaw a yéex tey lan ngeen ci mën a wax. waaw métti na dafa métti xam nga ni ku ne da ngay xool ci sa bopp. dafa métti ndax ku jurul doo yërëm. mais kaawu Fallou dafa métti ba fu métti di yem. métti na lool ba fu métti di yem. mais tamit dañuy dellu sant yàlla ndaxte dañuy dellu sant yàlla xëy na suñu borom nii la ko mënoon def mu jaarle ko ci mu jaar fi mu jaar nii fi mu jaar nii xëy na nii la waroon a mën a demee waaw xam nga dafa nekk cangatam la mais ce qui est sûr et certain ku am doole ku ne yàlla la ëpp doole ku am doole ku ne yàlla moo la ëpp doole tantam nag su mënoon du woon kuy daw dafa waroon a toog mu assumer ay responsabilités am waxtaan nag wax dëgg ca la te gémmiñ ko waxul dëgg di nga wax ay safaan yàlla nag day leeral te day àtte xëy na ñun doomu aadama ñoo yàkkamti rek mais sunu borom dana tekk te bu soobee rek bi sama watal addu ci barki Sëriñ Saliou Mbacke ci barki weeru koor gi maa ngi ñaanal Fallou yàlla na ko yàlla génnee te yàlla na ko yàlla niit mu leer nañ moom su mu noonu day toog du daw day dem ba cooki fin mais bisimilah rek nga ne pëccet daw c'est parce que y a quelque chose ñun ay borom xel lañ dañuy xalaat man dafa doon toog assumer responsabilité am man de su doon ma la duma daw man Diallo damay toog dem ba mu jeex waaw mais nga def sa bu ne wee nga pare xëy daw lan lay nurul no yàlla day àtte parce que nee na amul jàmm ci koñ bi ndax nit ñi waaw c'est parce que su amulee jàmm moo xañ boppam jàmm yi nga su defoon ni meeru koñ yi ni ñu def kon dafiy am jàmm waaw nag moom mu def bu ne wengam moo ko fi def de xam nga rek li tax mu metti jiiñ moo métti xam nga tey nga jur kii jur te tan faama man li ma xam ci moom doomam xëy na waru woon dund lii mais nag yàlla sunu borom moo ñëw ak dogalam mais tantam bu toogee xam ne tôt ou tard ala kulli xaalin du yóbbu tan faama du ma fi bàyyi du la fi bàyyi du fi bàyyi tantam te nit ku ne war ngaa xalaat ëllëg sa traye lu bàmmeel te xam ne day ñëw bu la àdduna jaral dara dëgg mooy njëkk mooy mujj dëgg mooy njëkk mooy mujj mais ku ne méttiwul daa fekk dalaa dal ñëpp ay jigéen lañ dañuy jur kaawu Fall métti na parce que firnde bi mi ngi nii maire yi lekkutuñu naantuñu te tan Soda Kandji dafa nekk maire bi nga xamante na man maire bu ma naw la sunu yaay la te maire bu diiña ngi noonu maire bu am ful la bu am faydaa ngi noonu jaboote ñëpp tan Soda Kandji mënoo xam doom bu mu jur ak bu mu jurul sunu maire ko ñi macha allah zéro faute laay wax mënoo xam ku ñu jur ak ku ñu jurul kon nag di yal na ko yàlla nit te da koy nit incha allahu rabbi man nag li may ñaan ci yàlla ci barke Seydina Muhammad ci barke weeru koor bi avril bi ñuy gracier yal na ci Fallou topp ak keneen ak keneen képp ku caabi féete ginnaaw yal na la caabi féete kanam ci barke Serigne Saliou Mbacke sama Serigne bi loolu rek laay ñaan yàlla mais nag métti na torop dafa métti na
dëgëraay bi lu ma laaj léegi taa aw laa lay laaj. yéexaayu dossier Fallou Fall bi. lan nga ko jàngatee yéexaay bi. ah man de yéexaay bi ni ma ko jàngatee xam nga rek man dama jàpp ne mbir mi du neen. du neen parce que mbir mi du neen. mais ku am doole ku ne yàllaa la ëpp doole. dëgg la. ku am doole ku ne yàllaa la ëpp doole. xam nga sëriñ bi nga yaakaar ba dem ci moom du yàlla la yaakaar. ñun tam nañu waqirul rek te yaakaar ci yàlla. te xam ne liggéey day toj. yàlla nag fa yàlla génne rek laay wax. billaahi métti na trop nag. ba fu métti di yem. foo ko àpp rek weesu na foofu mais métti na moom. c'est dur. gis nañ ci bi nga xamante ni moom la ñu mujjee def fii ci koñ bi. ñëpp ñëw wuy si leen mu nekkoon réussite boo xamante ni. jàllal nañ ko un peu partout ci li nga xam ni moom mooy internet bi. ñu gis ni maanaam affaire Fallou Fall bi waa koñ bi ci boppam ñoom ñoo ko jël en main. ñoom ñoo ko ñoo porté li nga xamante ni moom mooy bile combat. ne rek justice na am ndaxte tantam lii mu ko jiiñ xale bi defu ko. waaw li tax waa koñ bi mobilisé wu taxaw. c'est parce que Fallou deful. moo tax nit ñi sonn. xam nga taluñu añ duñu reer duñu ndéeg taluñu sax nelaw buñ ne bëri ñëpp ay jóg. kon nga xam ne yaa quelque chose su fekkoon Fall dafa nekkoon ci koñ bi beneen melokaan. du jaral kenn dem parce que nit ku ne kenn amul jot. kii ku nekk sa bopp nga tal. mais li mu def nii après moom xamul conséquences yi. te àdduna dafa gudd tànk. te war na mën a xalaat ëllëg traayeelu bàmmeel ndax tôt ou tard ñun dañuy fekk ji taan fa am ak gaaw ak yéex yëpp dañ koy fekk ji. kon lu ci waay def rek na war na rafet nga xalaat xool sa traayeelu bàmmeel bu la àdduna jaral dara. dëgg la bu la àdduna jaral dara ndax Fall fee mu nekk wax dëgg yàlla am nañ ci yaakaar te yàlla bu yaakaar tas ndax ne nekk moom fa nekk mu ngi jàpp di julli sellal kon nag sant yàlla la man damaa xam Tane Fama nekkul lu may laam-laamee man damaa xam Tane Fama nii doon toog ak moom mu nekk maire bu baax civilisé bay bëgg a dee foo ko fekk ndeysaan xolal munoo xam ku mu jur ak ku mu jurul moo tax nag yàlla na ko sama borom yàlla niital rek ci barke Seydina Mouhamed. yàlla na ko yàlla nit. sama dernière question mooy. est-ce que yaakaar ngeen ne ki nga xamante ni moom mooy tantam Fatima Dieng dina ñëwaat ci koñ bi. parce que ñu bëri dañ doon wax naan amaana peut-être kër gi moo taxoon mu doon def yi muy def yëpp kër gi tey bana ko fi génn dem fi nga xamante ni moom mooy Mbour yaakaar nga ni dina tegaat tànkam fii ci koñ bi. yaakaar ngeen man daaw ma ci yaakaar. man Diallo. man daw ma ci yaakaar ndax bu dee wengam bi mu def nii su ko ngoram mayaatee mu ñëwaat toog ci koñ moom xamatuma ci dara. dëgg yàlla. pour man sama gis-gis xëy na de bu dee doomu gor am naa yaakaar fii du fi tegaat tànkam. lu dul dëgg du yàgg firnde bi xam nga ni du ana papay Fallou du mu ngi tey ji ànd ak i doomam. waxtaan wax dëgg ca la. te pourtant liñ ci am amuñu ko ci woon. liñ ci am nii amuñu ko ci woon. te incha allahu rabbi yàlla dina leeral yëpp ci barke rabbi sama wàcc wala ardi da koy leeral. te dina leer incha allahu rabbi. yàlla na ko yàlla leeral. jërëjëf Awa kontaan nañu baal nga tàggoo. ok merci jërëjëf. waaw sant naa leen gërëm naa leen. maa leen di sant bu baax di leen kontaan di leen jaajëfal. jërëjëf merci.